yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi ñaan ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même moment bi ngeen di déglu nit di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam profité leen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñëw na ci saxiix ibnu Hibbaan radiyallahu anhu muy nettali histoire maanaam xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nàmp ci Xalimatu Saadi mu ne ci kéemtaan yu bëri nag yoo xam ne peut-être ñu ñëwaat ci mais benn moo ñu ci yitteel. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nàmp ci Xalimatu Saadiya dafa fekk ne Xalimati amoon na doom ndax naka jekk jigéen bu amul doom mënut a génne soow. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nàmpoon ba suur ci benn ween wi Xalima daf koy ñeewental ba bëgg kaa jox beneen ween bi mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko nangoo nàmp. borom xam-xam yi ñu ne loolu li muy firi mooy doyloom ak maandoom xam ne daa am ku mu sekkal nàmp boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam. mu ñuy fàttali li shaa'ir bi waxoon mu ne ko sammaytumuuhu amina al qawmi fi sigarin fa mal aminu ala qawlin bi muttahimi mu ne yéen waa Quraysh sax xataa waxuma la waxu kéemtaanu nàmp mais ba mu nekkee xale ngeen ko tuddee ku wóor ki koo xamante ni kii dafa wóor du laal lu mu moomut dégg nga mu ne kon ku mel noonu bu waxee waroon leen kaa weddi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jikkowoo jikkoy maandu depuis ba mu nekkee liir waxuma la ak ba mu màggee moo tax saxaabaam yi sax noonu la ñu mel. vidéo bii ñëw incha allah dinañ fexe ñu jox leen histoire ki ñuy tuddee Abu Dujaana pour ngeen xam maandute ak doylu bi nekkoon ci saxaaba yi. ñoo ngi ndokkeelaat xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi. ñoo ngi woo ñëpp tamit ci taxawu daara bi nga xamante ni bëgg nañ incha allah aljuma bii ni ñu distribuer tuuti bi ñu am kon sa 1000 francs sa 500 sa 100 francs sa 10 000 sa 100 000 ñu ngi lay ñaan nga gaawal nga duggal ko buntu la bu ubbeeku ngir defar yàlla te def bi du yem ci li nga jox ndax dangaa nekk di participer ci jàng ñoo xamante ni li ñuy jàng mooy diine li ñuy jàng mooy alquran bis buñ ko jëfejee bis buñ ko réussiré ba di ko jëfe ba di ko paas ñeneen foo mënti nekk ci kaw suuf yaa ngi dund yaa ngi dee sa wàll daf ciy ñëw kon ëpp naa bañ a def yàlla na yàlla may xolu ñu mën a joxe ndax joxe tamit yombut wax dëgg yàlla. ñoo ngi remercier ñëpp seeni participation wax dëgg yàlla gis nañ ñu def participation yu rëy a rëy yàlla na yàlla gërëm leen yàlla na yàlla fay leen bi jaahi rasulillah inda allah ñoo ngi ñaan yàlla mu ñuy may ñuy bégee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour waaye surtout weeram bii di rabiil awal bu teroo ahlan bi shahri al mustafa safwati kulli mustafa wa xayri abdin qad safa min malakin aw mursali sallallahu alayka ya habibi ya rasul allah